Cheikh Ibra waaw mama mu ne man magam laa mu ne ma dinaa la wax li xew Cheikh Ibra dañ koo jàppoon ca Chine dafa amoon lu sàccoon ay mama looloo jël ñaaw xaalis bi waaw fayal ko Cheikh Ibra looloo taxoon ba mama wusi ne Cheikh Ibra mënul ñëw la ilaha illallah nee na magam bu góor bi ko tongoo waaw magam bu góor bi ñaan li tax juboowuñu waaw mama nee na waaw dafa mës a joteeg mag ji naam ne ko yow góor jigéen nga dañ la tëdde woon ci sa daara te xam nga góor bëggul ko ko fàttali loolu ñaaw na waa ji nag suur ko àddina ak àllaaxira mooy isbu bi loolu dinaa ci déedéet baalal ko maam waalo gis naa sànq yaa ngi demandé xam naa ne da ngay ñaan li la mama waxal waxal ko sa jëkkër nijaayam waxal ko Mbay Sàmb mi gaañu waay woote leen dialogue waay su ma nee Mbay Sàmb mi gaañu war ngaa xam yow woote leen dialogue Mbay Sàmb rakki amet cu waaw jëkkër maa ngi nii kaay waay woote leen dialogue mama dinaa la cott goo xam ne baalal ko yow baaboo la parce que xam nga lu mu def baalal ko baaba mi koy feccal chaque jour waaw xam nga tey naru ma woon a génn naam waaye dama laa mere ndax yow baaba yaa ma ne baaba góor jigéen la baaba yàgg sonn ci yow bëgg la ma xool baaba ni mu sukkee xam nga man wax ak yow wàññiwu ma dara su ma la yàqee wàññiwu ma dara su ma la yokkee wàññiwu ma dara ñi may xas ñu ngi may xas terewul maa ngi am ambiyaat di fecc maa ngi yor teraanga sama xaalis baa ngi bari te maa ngi ni di wutaat xaalis làmmiñu sénégalais mënuñ ci man dara mais dama la gis baaba sukku ñëw di wax ak yow ma gis sincérité gi ci baaba baaba dajale ay 5000 yu màgget ñëw ne dalay support day jënd lal mama su doon gor nga mama su doon nit nga waaw mama su doon sincère nga mama su doon ku mën a sagal sa nit nga da nga ko naan baaba ci biir live bi du ma la jaay nga ni ko baaba may naa la lal bu boobaa Sénégal yi xam ne moo doon gën a rafet moom bu doon maam Njaay Savon waaw moo doon gën a rafet alxuraanu karim mu jox ko baaba waaw non moom bu ko mayoon ci vidéo bi sax après mu jël ko si suuf looloo gën a rafet waay waay woote leen dialogue woote leen dialogue woo leen dialogue woote leen dialogue woote leen dialogue dinaa la cot yow xam nga lu may def baalal ko dama lay ñaan nga baal ma bugguma nga mere ma bugguma kenn jaxase ma ak yow damaa bëgg a solaan mbubb Stéphane bi pour benn fan déedéet ma mën a jàkkaarloog maman la ma sololoon ndóoy baan déedéet baalal ko billaay yéen baalal ñii ko seetaan bu dee li may wax du dëgg non baalal ko ma ni jàpp yéen ñii si seetaan bu dee li may wax du dëgg rek nee leen du dëgg waa jàppale ko maman baal ko Birguera ba mu fi toroxalee maam Ndiaye Savon gis ne maam Ndiaye Savon am na Zal Mbay maman dafa dem xëcc baaba teg baaba ci ginnaaw maman bu dee yow rek kenn du la seetaan maman ñaaw nga maman salte nga maman tilim nga baal ko maman modde nga maman fange nga baalal maman ko oos nga maman dann nga maman sa yi mel ni yu góor sa baalal ko maman sa bëñ yi ngay mel ni ku sox sombi pont sa baalal kanam ko dina ni dinosaure bu ñuy jongal baalal maman ko boo solo ba toog ci jigéen da ngay mel ni góor jigéen yi nekk fii États-Unis baalal ko maman yaa ngi mel ni tabar fa kàlla macha allah Kader faru Pape Cheikh Diallo ba ñu jàppee woon seen TV baalal ko baalal ko yow ku la bëgg ku la faa ku ne baabaa tax yow maman nga taxaw nga ni ma baaba góor jigéen la keroog ba nga ma ko waxee laa la njëkk a bañ nga ni ma baaba nga ni ma mbaaya xam nga lu xewoon mooy jour bi ma fi duggee ma ne maam Ndiaye Savon waroo woon seetaan Zal Mbay ba maam Ndiaye Savon ñu naan mbaaya yaa ngi jaxase maam Ndiaye Savon ak Zal Mbay maman Birguera woo ma ci suuf ne ma mbaaya seetaan naa sa live bi yaa Californie li nga wax lépp dëgg la man sama xarit la buggumay wax ci moom parce que su ma waxee dañ naan li ma jotee moo ma tax mbaaya man lu mu metti metti damay téye sama nit mu ne ma même buñ nee Zal Mbay góor jigéen la waroon na génn sagal ko parce que man am naa ci kenn ma ne ko moo jéggi koo amati mu ne ma man baaba mii ku ko xam-xam ne baaba yow yaa ma gën a xam mbaay ma ne ko waaw
ba ma xoolee baaba laa xam ne baaba mii something going on mu ne ma baaba mii ca laa xam ne mama leeral na ma ne baaba ubbi la man na xamalu ma baaba dara keroog ba ñuy waxtaan la ma ne bu demee Dubaay su nee baaba kaa ñu dal ci benn hôtel baaba day bañ baaba du nangoo dend ak moom néeg baaba du nangoo bokk ak moom néeg ma ne ko ndax lan mu ne ma parce que baaba xale yu góoru Dubaay sénégalais yi fa ne ñoom lay jël ne leen kaa leen ranger leen ma sama bagage yi ngeen ambaleel ma ko nee na ñooñu lañ iri di leen may xaalisam bi moo waral baaba bu yóbboo xaalis Dubaay lu mu bari bari du jënd marchandise góor ñi la koy may mama yaa ma wax lii dooméram ci bébé yaa ngi nice dialogue sur nous Rimous caga bu perte bi caga bu salte bi ay caga bu tilim bi ay caga bu dépression bi caga bu torox bi yow nit ñi procureur moo leen di jàpp di leen tëj kaso waaye yow Rimous yow yàlla dalaa nattu yaa tëj sa bopp kaso lii ma def mënoo ko taalal caméra waaye sëñ Pape Mbaye li muy def nii waaye lii li mu nii amoo ko Rimous ay boo ko defee ñu toj sa cottu ay ay lii amoo ko te xoolal fi nga nekk xam nañ ko yaa ngi biir Sénégal yow léegi sénégalais am ndam ci yow maa la ko wax man Mbaye du ma waxantu yow léegi sénégalais am ndam ci yow torox nga waaye TikTok bi ñàkk nga maanaa ñàkk nga personnalité xam nga li tax ma génn di la tudd dama seetaan léegi dagg-dagg bi nga naan waa léegi man daal talatuma lenn sama sargal bi laa tal ku ma tuddul tudd ma la di xaar keneen tudd ma war a ne xam nga su ma doon ku la ragal dama naan comme que bàyyi na ma xaaral ma ba ko waaye bu ma damay toj sa cottu maam Rimous saa bu ma xëyee dinaa la perturber parce que xam naa ni ñeme woo ku lay coow yow Rimous da nga ragal kaa ni ngay kaawaatee noonu nga ragalee kaa ku xool ni ngay waxee xam ne ñeme woo ku lay kaa dinaa la kaa 1 an yàgg Mama Vulgaire dinaa la jot ba pare Kali waaw Cheikh Ibra menn mi mama la ko jëlee palaasu Maam Ndiaye Savon waaw su ma ñibbee dinaa leen ko nettali baalal ko mama ci boppam moo ma wax ay man li may wax yëpp moo ma ko wax mi ngi may seetaan du ma fenal sama naw la baalal ko moo ma ne ko Cheikh mama yow li nga joteeg Maam Ndiaye Savon Maam Ndiaye moo la gën a bëgg parce que Maam Ndiaye dafa bëgg lu baax li mu am nga am ko mama yow boo demee ba siiw da nga war a am ku baax waaye waroo fekk cak-cak di sëy ak moom mu ne ma Mbaye Cheikh Ibra gulaali bi mu yor nee na gulaali bi moo ko fa ba nee na gulaali si gulaali waaye lii mbaa jàmm la ay naanal sa boisson ndeysaan naanal dafa tàng waay Diomaye Faye na woote dialogue ey waa lii yéena ma namoon de maa ngi nii li du waxu kenn li sunu wax ma toog sama ruq rek ngeen ne ana Kaliphone maa ngi nii dee leen may bàyyi bu ma toogee sama ruq may toog sama ruq ngir yàlla dee leen may bàyyi bu ma toogee sama ruq ma lolu di dallu mënoon ngeen ma bàyyi rek ma lolu di dallu waaye ñii di live naan ana Kali ñii di woote WhatsApp léegi Kali ngi nii ngeen nekk 20 et quelques mille personnes toog fii sëñ Pape Mbaye am na ñu fa nekk adduna bi yëpp daje fii ñuy yàlla woote leen dialogue may ma ñëw ñëwal Kali dama namoon kaa moo tax gën nga tey bi ma yeewoo waaw Pape Niang mi yor dofi waaw Pape Niang mi yar dofi nañu may jàmm dinaa si ñëw loolu dinaa si ñëw parce que wuy ma bëgguma mu jël sama bës bi ñeer bii dama bëgg ñuy taf Pape Mbaye Sénégal yëpp gis ci man wan ma importance bi ma am ci réew mi waaw Pape Niang mënoo téye dof yi na da nga leen di faj nga takk ñaari dof te data dof dafa neex ñu tëddee benn dof bu am 23 ans yow Pape Niang nga ni dof bu góor baa ko tëddee dof bu góor kooy ba du jug ndax xel mi du xalaat xelay kontaan Pape Niang procureur dina la woo génnal ci sama bës bi tey damaa dugg ci TikTok bi gis kenn tafuma
ma am lu ma metti moo tax ma génn nii di dëbb dëkk bi pour suba nit ñi taf ma Pape Niang génnal ci sama bés bi man damaa yow xanaa dañ la laajtewul Ndoye Bane pax la ne paxi jàmbur du pax waaw léegi xaaral ma dugg ma wan la kër gi waaw wan la piscine bi waaw wan la ambiance beeg mbaboor bi fi mu ne dama sonn kali waaw nekkal di wane man dafa am lu ma bëggoon a wax balaa ngay wane nga may ma 1 minute wala 2 minutes Wally Seck bi moo ma sonal nii programme bi démb xew bi maa ngi ni gisoon démb la woon Wally Seck bi démb la passé na non barki démb la woon xew bi tey la ok waaw léegi baalal ma tuuti ma wax ak sénégalais yi parce que sama live y a 21 000 personnes yow xam naa lu mu dee 10 000 a ngi foofu ak yooyu kon adduna yëpp a ñu toog fii tey presque 2 millions waaw fu mu toll nii gis ngeen ko mooluwuma sax bay nuyu maa ngi nuyu ñëpp waaw sëñ Pape xaaral ma tëj sa micro foofu tëjal ma foofu tuuti rek micro benn 2 minutes rek laa soxla rek am lu ma leeral merci beaucoup jërëjëf le temps ngay naan sa lu sedd waaw micro bi rek merci beaucoup maa ngi muslu si seytaan ne auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu ñëpp xarit yi am di jàmm yi soppe yi ñëpp maa ngi leen di nuyu gis ngeen tey la ñetteel bi fan génnuma ma live maa ngi woon sama jàmm maa ngi woon sama salaam dama toogoon rek ne damay dallu am coow ju fi amoon barki Dembo Njaay muy ma toog di nelaw ma yeewu appel yi bari di dugg sama téléphone ak ay message ñii di ma saaga ñii di ma xas ma ne lu xew ñu ne bàyyil maman vulgaire ma am ku ma laaj mu leeral ma ne maman vulgaire ak jëkkëram ñoo ni da nga woo benn nit di wut ay renseignement si ñoom mu leer yàlla barki yonent bi loolu amut ma génn ma waat sama njaboot waat sama bàmmeel waat sama lépp lu mu mën a waat man ne leen adduna du neex ba ñu génne audio adduna du neex ba ñu wane appel que woo naa nit kooku bon si noonu ma sedd guy parce que xam naa ni dañoo andiroon maman en erreur ma tax ma sedd guy ma ne du ma si kaas garaawul parce que man moom TikTok ñëpp xam ne ñoo la Facebook wala réseaux sociaux Kaliphone moom ngay wax si moom man lijjantiwuma loolu wax dëgg fa yàlla ma bàyyi mu sedd ba ngoon bi ma gis ay nitam dinaan Kaliphone liñ koy jiin moom la boo gisee mu toog mu bàyyi mu sedd yuuxuwul saagawul moom la mu rafetoon nag nit kooku tuumaal ma waroon a génn yégal ay nitam ne lii du Kaliphone dafa juum ñu toog ba guddi bi génnul le lendemain ay nit tamit commencé waa taal ne Kaliphone la si ngeen jékki-jékki gis ma génn yëkkati ay kàddu commencé saaga pour ne il faut mu leer ci noonu pareegu ma maman vulgaire ci boppam taal vidéo am ne Kaliphone maa ngi lay jéggalu maa ngi lay baalu man maa def erreur ma yaakaar ni kon loolu jeex na parce que ki la tooñ ne baal ma li ma mën rek mooy baal ko wax dëgg fa yàlla ma toogaat ba ngoon gis grand frère am bu ma bokkal it def vidéo ne Kaliphone ñu ngi lay jéggalu wax dëgg fa yàlla nit bu tooñee baalu man li ma war rek mooy baal si laa pare ci wax ci mais ay nitam ba léegi continuer di wax naan maman vulgaire boo gisee mu noppiwaat xëy na lu mu nekk Sénégal moo tax mu noppeek patati patata loolu du wax maman vulgaire même bu nekkee Sénégal lii ñu wax nii bu amoon day génn ne lii moo am ñëpp xam ne Kaliphone fen na mais moom en personne ak jëkkër ji ak famem xam nañ ne amut ba ci fàll boobu ñuy wax xam nañ ne amut mais yeneen nit ñi di yokk kar mi xaraw bu ñu toogee ne dañoo bëgg maman ñooñu mësuñoo bëgg maman donc wax ji yaakaar naa ni ba maman génnee devant tout le monde def live àdduna yëpp tiim ko mu ne maa ngi jéggalu Kaliphone maa ngi jéggalu sénégalais pour man dañu waroon jàll si leneen mais mënuñu toog ki ngeen jàpp ne mooy seen patron ki ngeen jàpp ne mooy seen kilifa ki ngeen jàpp ne moom ngeen bëgg moom mu génn mu taal live am mu reconnaître erreur am mu jéggalu parce que bu reconnaître woon erreur am du jéggalu mais xam na ni amul xanaa lu ngeen bëgg maman moo leen gën a bëgg boppam bu xamoon ni tuuma yi muy tuuba Kaliphone lu leer la lu am la ngeen yaakaar dina génn di jéggalu bu yaakaaroon ni fii ak 1 semaine wala 2 semaines dina am leneen nga yaakaar dina génn di jéggalu waaye xam na ni fii ak 1000 ans mënul am dëgg rawatina ay nit yi toog naan maman mu ngeeg ay preuve lu mu nekk Sénégal moo tax mënul génne preuve yi ay wax yi daanu si saret même bu nekkee biir Sénégal mu jékki-jékki ne Kaliphone lii sa voix la wala Kaliphone lii appel entrant la loolu lan la ko police mënal wala lan la ko tribunal mënal moom ndayu mbill bi bu doon li mu wax dëgg la du génn du jéggalu wala bu jëkkër ji xamoon ne li muy wax dëgg la
jëkkër ji du ko bàyyi muy jéggalu parce que loolu defet la si ñoom gàcce la si ñoom mais xam nañ ne yaa rien man ñu jéggalu ma wax dëgg fa yàlla ma jéggal leen ci xol bu sedd guy ba tey may waxee nii jéggal naa leen mais tamit maman vulgaire dafa war a woo ay nitam yi mu jàpp ne dañ koy soutenir mu ne leen jeexal leen wax ci parce que bu ñu continuer jeexaluñu wax ci moo juraat lii te bu ñu yaakaaree muy ay rimus ak wala keneen bu ñu toogee saaga Kali wala saaga Pambaay loolu day métti Kaliphone wala Pambaay dañuy sonal seen bopp waa rimus mën na ma saaga lu ma aadamoo saagawul rimus mën na ma saaga lu ma waa Pastef fi saagawul depuis Facebook rimus mën na ma saaga lu ma Mimi saagawul rimus mën na ma saaga lu ma Awuskiti saagawul Mimi mën na ma saaga lu ma Mama Jaata saagawul man lijjantiwuma ay saaga faalewuma loolu mais maman vulgaire ay nit bu ñu xëyee chaque jour di ko saaga loolu baaxul ci moom bañal leen ko loolu bu dee bëgg ngeen ko wax dafa jig Kaliphone mais wax jigul maman vulgaire parce que yéena ne dafa nekk si yoon nit bu nekkee si yoon nga gis ne sa nit ka ngi nekk si yoon da nga koy dawal wax bu nit ñëwee pour andil la wax sax da nga koy daw wax boobu du question tapet de parce que ki nga àndal moo nekk si yoon loolu mooy da nga bëgg nit ki mais lu ngeen di def nii bu ngeen ko xoolee ba ci biir bëggu leen maman vulgaire di ngeen toog benn jour jékki-jékki ne maman vulgaire feebar na ndax lan ndax kàddu yi ñu koy wax ci TikTok bi bu Pambaay toogee ne moo nekk kee góor jigéen la li ngeen di wax sos laag du sos moom day mettre en mal parce que kee ñu koy wax ku góor ki mën na jàpp ne maman moo ko xoola xul xam nga dina am ci yéen ñuy toog naan sos la wala du sos mais kuy xam tuuma dafa métti de ñii Pambaay lu muy wax dina am ñu ne sos la am na ñu ne dëgg la waaw maman vulgaire moo fi wax li yëpp Pambaay coow li day retourné ci maman vulgaire même baaba bi ko jege woon ay famem bu ñu déggee Pambaay wax li dinañ ne maman vulgaire mooy ëlbati ko si Pambaay di ko wax ji ba Pambaay tey wax na wax ji kon lii yëpp mënoon ngeen ko éviter bu ngeen toogee seen live naan Pambaay góor jigéen la yéen kañ ngeen commencé dégg Sénégal di wax Pambaay góor jigéen la depuis 20 ans ci ginnaaw lan la ko wàññil bu ngeen jékkee-jékkee jël ay photom ngeen taf ko photo yoo xamante ni du montage du dara moom moo ko dund moom moo dem ba ci hôtel xawma sàngam def ko fa mu defal ko boppam da magum jëmm loolu nit ki daf siy rus bu ngeen wanee photom donc Pambaay n'a rien à perdre ci problème bi ku si perte mooy ki nga xam ne mooy maman vulgaire léegi bu ñu gisee Pambaay toog tey maman vulgaire yëg xawma live rimus je sais pas lu mu ko wax may ko xaalis loolu mooy rimus li ngay saaga Pambaay kontaan naa si Pambaay buy récupérer day récupérer maman vulgaire récupérer papaam récupérer yaayam Pambaay mu ngi Amérique dara du ko si fekk amul lu muy perte chaque jour mu jël papa maman vulgaire wala yaay maman vulgaire yeneen nit yi sopp Pambaay ak yeneen nit yi féetee feneen dañuy gën a ngandal carte gi di saaga maman vulgaire sonnu leen lu ñuy saaga maman vulgaire sonnu leen si du ngeen ko wutal jàmm nee na day waajal mbuur ak day waajal Gàmbi du ngeen ko dimbali si mbuur beeg Gàmbi bi ngeen bàyyi nit yi ngeen di xëcc naan was ka mais Pambaay lu mu wax barki dem bu maman vulgaire parce que maman vulgaire moo génn wax ci moom moo génn def vidéo ne Pambaay man sama kii bi Gàmbi dama koy puus dama koy dadale Pambaay ne maman vulgaire doo ma jaxase ak àdduna parce que li fi xew barkaati dem moo njaay lu si jar maman vulgaire def vidéo naan sama foire ba ca Gàmbi dama koy tas bu tasee foire ba ca Gàmbi ku koy yëg Pambaay ko yëg wala Kaliphone moom moo koy yëg parce que moo si daroon a gagné même bu dee 1000 francs léegi waxu barki dem boo njaay lu fi jar jékki-jékki sama foire bi sax dama koy bàyyi boo dajee Pambaay bi nga xam ne xeex naag Mame Matar Gueye Jamra xeex ak ñoom Ndoye Bane xeex ak Sénégal xeex ak àdduna ak lu ci biir moom mu ngi nii il s'en fout bu Sénégalais yëpp toogoon ne góor jigéen la day taxaw ne ma góor jigéen laa maa tey léegi lu si nit mën est-ce que yéen a koy jox lu mu lekk wala lu muy naan wala fu muy tëdd lan la nit mën ci moom